المحبوب في عالم الملكوت والجبروت والنعشوت. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اشكى شلات بالله ما تسلم عليك في كل طرف من الاكوان عدد اطماع في قوته متحفه في الف في كل احيان عليك القري والشافي قاتبة والحزب والنجبة وخير النسوان وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. الشيخ محمد الأمين القاليف نيغلاي بيو نيو بوروم ييب دي جيتال سي نيو بي شقاريف ki nga xam ne moo fi wóor bu son excellence monsieur Alhadji Macky Sall di monsieur Ibrahima Sow nekk sous préfet arrondissement Medina Saba, jiite délégation bu mag bi ànd seeg xaritam sa xarit Cheikh Abdoulaye Cissé nekk maire de la commune de Kaymor ak conseil municipal yëpp. Fa tabarakallahu mu mel ni guddina mu mel ni egsi nañ fi ñu daan egsi muy li ñuy wax la cérémonie officielle. La cérémonie officielle nag bi ko waxee pour mu leer si bopp nit ñi mooy li nga xam ne nguur gi jëflaant yi nga xam ne mu ngi ko am pour chérine bi loolu lañuy leeral, waaye pas pour maulid. Maulid moom incha allah 0h lay commencé jom fajar. Léegi nag Cheikh Mamoud Amin sa xarit teew na wóolre bi yow na mbooloom yëpp teew nañ. Mu mel ni dañuy def mooy dañuy jox Ibrahima Cissé nekk taalibe si kër gi mu ubbi ak alquranu karim su noppee danay jox chef de village Cheikh Abdoulaye Cissé bu ci sa Kaymor ka Diago mu dalal délégation bi nga xam ne ñoo fi teyal gouvernement bu Sénégal. Su noppee danay jox Cheikh Abdourahmane Touré mi nga xam ne moo nekk président comité d' organisation ak fédération almoubashirina fillaay bu ci si Kaymor kër Diago ak une grande dimension la kooku moom une grande dimension ku ne xam na ne fii gàmmi bi tàmbaleoon ak mu egsi nii nga ci gàllam ma Cheikh Abdourahmane Touré loolu moom dama la ko kaye macha allah. Su def su noppee dañuy jox maire de la commune de Kaymor mu Cheikh Abdoulaye Cissé. Su noppee danañ jox le sous préfet de l' arrondissement Medina Saba monsieur Ibrahima Sow. Su noppee Cheikh Mamoud Bachir al imam dina tontu monsieur le sous préfet si tour xalifa Cheikh Mamoud Amin. Su Cheikh Mamoud Bachir noppee xalifa bi ñu jox la nga ñaanal mbooloom ñu dellu si kii ba guddi incha allah. Kon li ñu daw Cheikh Ibrahima Cissé al microphone.